toll ci jàng alquran ñu ne ko waa mu ne indil leen ma ko ñu indil ko Sërif Yunus mu jël aliwa bind ci bismillahi rahmani rahim sa ko xale bi ne ko waxal bismillahi rahmani rahim xale bi wax benn yoon mu ne dem leen ngeen suulaat baay ji ba xam ak léegi ragalatuñu àq dañuy amewaat àq ba noppi nag bëgg sunu mbir yi jag du sotti ba ci bëri na société yu daanu entreprise yu yàqu àq moo ko daane àq liggéeykat baaxul àq liggéeykat xol bu naqari ci biir liggéeyukaay bu jógee koo ca liggéeykat ya baaxul maa ngi toll ci Sërif Yunus bi mu leen laajee lu mu doon dundee ñu ne ko juróom yi ñoo daan dugg ci ay toolu jàmbur gannaaw loolu Sëriñ Yunus beneen question la leen posé mooy ndax am na doom ju toll ci jàng alquran ñu ne ko waaw mu ne indil leen ma ko déglu leen de lum daan def ak yii la daan amel nit ñi ndax am na doom ju toll ci jàng alquran ñu ne ko waaw mu ne indil leen ma ko ñu indil ko Sërif Yunus mu jël aliwa bind ci bismillahi rahmani rahim sa ko xale bi ne ko waxal bismillahi rahmani rahim xale bi wax benn yoon mu ne dem leen ngeen suulaat baay ji ba xam ñu dellu ca armeel fekk ko ma nga tegu ca kaw bàmmeel ba ñu gasaat bàmmeel bi wàqi defar dugal ko ci biir suul ko wane ginnaaw gisatuñ ko mu génn ci bàmmeel bi ñu xaar gisatuñ ko mu génn ci bàmmeel bi ñëpp yàkkamte génn ci armeel yi ba dem ci Sërif Yunus sant ko gërëm ko ne ko ñaan gi nangu na bi ñëwee ci Sërif Yunus wax ko mu ne ñaanalu ma ko de doomam ji ma leen waxoon indil leen ma ko ngeen indil ma ko doomam jooju laa dalal bismillahi rahmani rahim ndax dafa am lu ma jàng ci téere yi te xaw ma woon ne wér na am déet ma bëggoon koo testé tey di xool ndax wér na am déet dama jàng ci téere yi ñu ne xale bi buñ ko dalalee bismillahi rahmani rahim yàlla xaraamal yaramu way juram safara ak xale bi ki ko dalal te lii ngeen ma wax màndargam texee di la ma bëggoon a testé loolu ba xam ndax wér na am déet gannaaw nag bi ngeen ko suulaatee suuf si génnewu ko nañ bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin suñ borom mën na ko yërëm ci barke alquranul karim mbokk yi xale yi toog fii di tarilaay yu tegaloo yi ñooñu waxuma ràmm seen wayjur waaye 70,000 yashfa'an min ahlihi la bindkat boo wax juróom-ñaar fukki junne mën nañ ko ràmm ci seen xeet alquran dong nga mën a mayee loolu am doom ju mokkal alquran nekk sa biir kër tos la tos la ci sa dund tos la ci sa faatu tos waaw mooy baykat yi loolu ñuy engrais ci suuf jiw tos engrais tos suuf luy baaxal suuf si ngir boo ci jiyee mu nangu kër gu xaafis nekk kër gu xale bu fumier kër gu ku mokkal alquran nekk gàllaaj la ci kër ga gàllaaj la ci kër ga waaye sauvetage la ci woy jur wa mas naa ko wax ci jamonoy làmb ji bi mu fi gënee am yi yëngatu ma daan gis léeg-léeg bu mbër daane waan ñu dékk ko micro day jooy ne père Bécaye sama yaay rekk tax may sonn père Bécaye